asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu mbokki patriote yi mbokki sympathisant yi man la seen mbokk seen xarit Xaadim Bamba Fall maa dikk di leen jottali bataaxal bii nga xam ne moom le président Ousmane Sonko di président parti bii di Pastef moo leen ko bind jëme ci xew-xew wi nga xam ne démb ak tey moo lëmbe internet bi jëm ci nomination jëm jooju ñu tuddee Samba Ndiaye moom le président Ousmane Sonko mi nuy xamal ne jot na ci lépp loo xam ne naqarlu la ay kàddu la jëm ci boobee nomination waaye it jural na ko mbégte ak contentement ak fierté jëm ci patriote yi yenn ci sénégalais yi ak sympathisants yi ci taxawaay wu am solo wii nga xam ne moom la ñu taxaw ngir sàmm ngir aar ak vigilance li nga xam ne moom mooy projet bi taxawaay woowu nag dafay firndeel ne sunu parti bii nga xam ne mooy Pastef am na loolee ñu tuddee une démocratie interne boo xam ne ku nekk ci biir am nga ci xalaat mën nga koo wax te boo ko waxee it ñu nangul la ko loolu nag dafa jóge ci jaar-jaar wu tar wu miti woo xam ne jaar nañ ko at yi ñu génn ci xeex ba sunu boroom tey indi ñu fii ñu indi ci kàttanam ak ci nameelam waaye mi ngi leen di yëgal ne jëf ji nga xam ne am na muy nomination bii di xew-xew bii waral coow lii président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moo jël décision bi gannaaw bi ko ay alliés defalee proposition bi ay alliés defal ko proposition bi moom day xamul woon benn yoon li nekk ci biir muy ci jëmm ji nga xam ne moom lañu tabb mu it ci li nga xam ne moom mooy ci nomination bi nga xam ne moom la ñenn ci sénégalais yi ak sympathisants yi ak patriotes yi di dénoncé waaye mi ngi fàttali taxawaay wi nga xam ne moom la parti bii di Pastef am mooy ubbi na ay loxoom yaatal na dënnam ci képp koo xam ne sénégalais nga bëgg réew mi doon patriote waaye say loxo set nga ñëw ñu ànd liggéey réew mi waaye tëjal na bunt képp koo xam ne say yoxo setul ñoo ngi lay tudd ci ay scandale jëm ci wàllu gestion ci wàllu alalu réew mi mbaa ñu lay tudd ci lenn loo xam ne daa taxawoon ngir gàkkal sunu deru parti mbaa militant yi wala kenn ci membre parti waaye ci loolu moom de amul ci benn xel ñaar ne balaa yàgg dara dees na joyanti jëf ji nga xam ne moom mooy nomination mi nga xamal aussi li nga xam ne mooy militants yi ak sympathisants yi ne leen campagne électorale bii nga xam ne moom la ñu jëm mu doon xew-xew bu capital ci projet bi daanaka ñaari fan ñoo des ngir ñu démarrer ko ba tax na mi ngi sàkku ci képp koo xam ne patriote nga sympathisant nga ñu takku ñu taxaw waaye te concentré wu ci li nga xam ne moom moo jëm ci campagne bi ngir kat dimanche le 17 novembre 2024 ñu am ndam lu set wecc am majorité à l'Assemblée nationale bataaxal wii la leen le président Ousmane Sonko bind ki leen ko doon jottali mooy seen mbokk seen xarit Xaadim Bamba Fall